weesuwut Sëriñ Tuubaa sunu gannaaw bakkan amuñu lenn lu ñu daariloo mën caa teg baaraam lu dul Sëriñ Tuubaa. noo ngi tàmbali sunuy kàddu ci turu sunu borom di wax bismillah di ko sant di julli ci di salmal ci ab yonentam ak ñoñam ak saxaabaam ak képp ku méngoo moom. ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa daara ji yëpp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. tey nag ñu ñëw ak yéen ci benn hadis boo xam ne Anas ibnu Malik radiyallahu anhu moo ko nettali mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tasaharu fa inna fi suhuri baraka. dee leen xëdd barke mi ngi ci. xadis bi muttafaqun alayhi la. Buxaari yu nettali na ko, Muslim nettali na ko. ci xadis bii nag dañ ci gis ngëneelu xëdd ak feddali sopp giñ ko sopp ak it yéexe xëdd. moo tax yonent bi ne na ngeen xëdd tasaxaru fa inna fi suhuri baraka. na ngeen xëdd ndax xëdd barke ngi. ñu ne bu la neexee nga def fi suhuri siinuk suhuri gi nga damm ko maas ko lonk waaye am na benn riwaaya bu ko def maas ka yàpp. kon xadis bi day soññee ci xëdd, day ñaaxe ci xëdd. boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci ala istihbaab yi ci ne xëdd dañ ko sopp wa annahu laysa bi waajibin dul war. waaye buñ delloo ci mbindum Sëñ Tuubaa ci ñuy wax ci faratay koor ak sunnay koor yéex a xëdd gi maam xëdd gi yéex a xëdd da ko def bu bokk ci sunna yi. kon xëdd bi nga noonu lu ñu sopp la. bu dee barke bi ci nekk nag moom lu feeñ la. yonent bi ne xëdd leen xëdd barkeñ ci loolu lu feeñ la. ndax xëdd gi day may aji woor ji force, da koy jox kàttan ci mu mën a woor, day tax mu sawar, day taxit mu yéex a yëg coonay xiif ak mar. am na ñu ne barke bi ci nekk mooy heure boobu nga yeewu te heure boobu heure tudd yàlla la, heure ñaan la. bu ko defee boo yeewaale di xëdd nga jikkaraale ñaanaale yàlla. ndax waxtu woowu ñuy xëdd waxtu woo xam ne suñ borom da ciy wàcc ci yërmaane la. waxtu woowu suñ borom da ciy nangu ñaan ak njëggal te mooy fajar gi. ndax xam ngeen ne guddi gu jot boo ko xaajee ñetti xaaj bu mujj ba suñ borom day wàcc ba ci asamaan fii wàcc nga yàlla ak moom nag naan ku may ñaan ma may la, ku may jéggalu ma jéggal la, ku may laaj ma jox la. amaana sax ki yeewu di xëdd dana yeewu jàpp julli wala mu tudd yàlla ñaan. kon gis nga xëdd mu ngi noonu lu am barke la. moo tax sax dafa gis ci benn hadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci leeral te hadiis boobu Omar ibnu Xaas moo ko solo ne lu dox sunu diggante li tàqale sunu diggante sunu koor ñun jullit ñi ak kooru ahlul kitaab te mooy yahudi ak nasaraan yi mooy akalatu
saxaar mooy lekk fajar gi mooy xëdd gi kon li tàqale sunu koor ñun ak kooru ahlul kitaab mooy xëdd ñoom duñu xëdd te ñun dañoo sopp ci ñun ñu xëdd kon gis nga xëdd dafa bokk na ci lii différencier koorug jullit ak koorug kudul jullit ba tey gis jël nañ ci Anas ak Zayd ibnu Saabit radiyallahu anhu mu ne xëdd nañ ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw ga ñu soog a dem julli gi ñu ne ko waaw diggante xëdd googu ak julli gi nu mu tolloon mu ne motoon na 50 aaya diggante bi daal mos dafay jàng juróom fukki aaya nga xam ne kon fi ngay xëddee jàppoo fi ngay jàppoo ak fi ngay ak fi ngay jullee war naa mat juróom fukki aaya loolu kon dañ ciy déggee ne day ñaaxe di soññee ci yéex a xëdd sëñ Tuubaa sax loolu la ko waxee taxqiir suxuuri layla yéex a xëdd waaye nag na doon ci guddi gi nag waxuñu ne dañoo sopp yéex a xëdd rek nga bàyyi ba fajar gi weesu ngay xëdd naa dañoo sopp yéex a xëdd kon xadiisu tasaxaru fa inna fi suhuri baraka mu ngi noonu nee nañ li ñu namm ci barka bi mooy yool ak tiyaabo ndax ci woor ki nar a woor bu xëddee xëdd googu da koy may force ci koor gi day tax mu sawar ci day tax coono bi woyof ñu ne barke bi mooy lam làmb ci teel a yeew gi ak ñaan ci waxtu njël gi ndax mi ngi noonu tey sax barke bi nekk ci xëdd bokk na ci mooy topp sunna booy xëdd yaa ngi jëfandikoo sunna booy xëdd yaa ngi wuteeg ahlul kitaab te mooy yahud yi ak nasaraan yi te yaa ngi may sa bopp force ci jaamu yàlla gi nga xam ne mooy koor gi te yaa ngi am dolliku ci sawar ci mën a dékk koor gi tey nag dana la dàqal ñaaw jikko ji nga xamee ne xiif dana ko waral ba tax doo gaaw a xiif kon loolu yëpp nekk na ci bokk na ci njariñal xëdd ku ñu wax ibnu daqiq nee na barke boobu nag mën na am sax muy barke boo xam ne dafay dellu ca àllaaxira ndax taxawal sunna day waral ak pay ak doliku ba tey barke boobu mën naa dellu ci mit ci àddina ji ndekki nga xam ne sa yaram dana am force ci woor dana jàppanil woor gi ndax mën naa am boo xëddee da nga yéex a xiif waaye nag bokk na ci li ñuy li gën a ràññeeku mooy wuuteeg ahlul kitaab yi nga xamee ne ñoom duñ xëdd te ñun duñ xëdd kon xëdd am na solo loolu tamit day yokk yool ba ëllëg yowmal xiyaam kon gis nga am na solo lool moom xëdd am na xadis boo xam ne sax abi Saïd al-Xadri yi moo ko soloo mu ne bu leen bàyyi xëdd daal barke ngi bu leen ko bàyyi donte guuxam ndox la sax ndax yàlla ak ay malaakam dañuy ñaanal ñi nga xamee ne dañuy xëdd Saïd ibnu Mansour am na ko beneen yoon boo xam ne musra la mu ne tasaxaru walaw bi loqmatin na ngeen xëdd donte sax benn tib la donte benn tàndama la sax jël ko xëddee ko barke mi ngi am na loo xam ne nag man sama tajriba xaas la mën naa ko wax gis naa ne kuy xëdd boo naanee meew lekk tàndama dana la may force ndax meew aliment complet la day mel ne li sa yaram mi soxla yëpp manqué tàndama tamit noonu la li sa yaram mi soxla yëpp manqué soo ci booleeg naan ndox nag yàlla mën naa dogal nga yéex a xiif yàlla mën naa dogal nga yéex a mar kon xadis bi ñu indi woon tey mooy xadis boobu xadis anas bi nga xam ne muttafaqun alayhi la
nga xam ne dañoo digle dañoo sopp xëdd nga xam ne loolu borom xam-xam yi dëppoo nañ ci borom xam-xam yi nee nañ xëdd barke la ndax da ngay kuy xëdd yaa ngi topp sunu yonent bi te yaa ngi am force ci jaamu yàlla gi muy koor gi te yaa ngi wuteeg ahlul kitaab ñoom ñi nga xamee ne bu ñu wooree du ñu xëdd xeetu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag ñoom bu ñu wooree dañuy xëdd moo tax di wax ne man de mënumaa xëdd wala su ma xëdd damay nangam donte guuxum ndox la donte benn tànn ma jël ko jëfee sunna si kon xeetu sayyidina Muhammad ñoom dañuy xëdd xataa sax dañuy yéex a xëdd ngir ñu am barke bi kon xëdd barke la boo xam ne jullit bi da ko war a jariñoo moo tax jullit bi warta bàyyi xëdd na yéex a xëdd waaye nag yéex googu nag mu doon lu njëkk nag fajar gi kon gis ngeen xëdd mi ngi noonu ay njariñu kese la ay xéewalu kese la bu amutoon benn njariñ rek bu dul sunna la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle mu doon lu ñu sopp rek bu doon bu amutoon benn njariñ bu dul lool rek doy na sëkk kon mi ngi noonu xadis bi indi woon tey Anas nekk la ko mooy muttafaqun alayhi Buxaari yu indi na ko moo nekk 1923e xadis Muslim indi na ko moo nekk 1095e xadis kon ci tënk xadis bi day ñaaxe ki woor mu xëdd wala ki woor dañ koo digal mu xëdd ndax xëdd yiw bu bari ma ngi ca barke bu mag mi ngi ca barke boo xam ne nii dafa jëm ci diine ak boo xam dafa jëm ci àddina yonent bi tudd ak albaraka ci buntu soññee ci xëdd ak ñaaxe ji boo nee was saxuur nga xam da ngay sàdd sin gi mooy li ñuy lekk ci waxtu njël bi waxoo axiru layli boo nee as suxur nag mooy aklu suxuri kon jël nañ ci jaabir radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu nee na ku nama woor na xëdd ahmad net na ko albani wér na ko ci as silsilatu sahiha kon fii hadis bi dañoo daa digle ñu sopp nga xam ne lu ñu sopp la du lu war nag waaw lu ñu sopp la nga xam ne du lu war kon min baabil istihbaab daal ci la xëdd di dugg xëdd nag am na barke mag boo xam ne dafa làmb njëriñal àddina ak alaxira bokk na ci barke boobu day tax nit ki am force ci jaamu yàlla day tax nit ki mën a dimbaliku ci topp yàlla ci bëccëg gi ci julli ci jàng ci zikkar ndax ki xiif dëgg-dëgg nag yooyu yëpp du ko mën bokk na ci barke xëdd dafay dàq jikko ji ñaaw ji nga xam ne xiif moo koy waral léeg-léegi nit bu xiifee yenn xiif rek faaw mu gaaw a mer kon nag xëdd day tax nit ki am teegu bakkan day taxit mu am mu mën a am relation humaine bi bu am solo bokk na ci barke xëdd ba tey it day tax nit ki sawar ci koor ngir woyofal gi muy woyofal coonab koor gi bu ko defee yow doo teel a yokkat ci koor gi bokk na ci sunna barkeb xëdd mooy topp sunna ndax bu fekkee da ngay xëdd tey am yéene jëfe ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak roy ko kon bokk na ci barkeb xëdd mooy ci xëdd day jug waxtu wu mujj ci guddi gi te waxtu tudd yàlla waxtu ñaan la waxtu julli la waxtu woowu lu ñu yaakaare nanguk ñaan la bokk na ci barkeb xëdd mooy da ngay wuteeg ahlul kitaab julli bi day wuteeg ñoom ndax ñoom seen koor du am xëdd kon yëpp bokk na ci njariñ yi nga xamee ne xëdd mi ngi ba tey sax am na benn xadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko nettali yonent bi ni xëdd bu julli daal baax na muy tàndarma nga xam ne tàndarma mënees na koo xëdde kon am na benn xadis bu ne doonte guuxam ndox la sax na nga ko jël nga xëddee ko kon yooyu yëpp dafay tekk ne xëdd bari na njariñ kon mën nañoo yom fii ba jataay bi di ñëw wasalaamu aleykum
wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sunu yaakaari ëllëg weesuwut Sëriñ Tuubaa sunu gannaaw bakkan amuñu lenn lu ñuy daariloo mën caa teg baaraam lu dul Sëriñ Tuubaa